xamante ni njariñ la ci làmb ñu def ko li nga xamante ay lor la ñu bàyyi ko Père Pala Diop waaye ñu bàyyi ki nga xamante ne moom mooy awa bu fekkee mën ngaa waxtaan ak bébé Oufli bu ko defee Père Pala ñëw wax loolu ci xalaatam Xaadim aussi wax xalaatam ci loolu noonu waaw bébé Oufli léegi noonu awa Traoré waaw bébé Oufli léegi noonu di seetu Modou Baye Fall la sol wala boog Petit Baye Fall aywa waxal ak moom bébé Oufli ñu ngi ak ki nga xam ne moo di bébé Oufli indaale mbooloo bu am solo macha allah naka nga dundee tey sa combat. lamb la rek waaye di ñaanal Petit Baye Fall gars yi baal ko suñu yëkkati teraanga moom jàmbaar la lamb rek la yaakaar wana Serigne Touba waaw ñu ngi koy ñaanal waa fédération baal ko ngañ gi jëmi borom moom ki jàmbaar la wana Serigne Touba man su ma demee ba bëgg lamb soo waay ndam li moom laa ko may moom Petit Baye Fall wana Serigne Touba Mbacke noonu demee lii dama kaa waajoon bu yàgg. mbooloo bu nga indi macha allah xoolal stade bi ni ñuy raafee di. maam taalibe rek Tëngéej boo fa nekkee boo fa dëkkee da ngay wane taalibe mais boo génnee mun nga nekk lu ne wana Serigne Touba ñun taalibe. ñu xaar la fan suba ci ak ban adversaire. ñun waaw maa ngi lamb rek waaw noonu demee. ñu lay jaajëfal. bébé Oufli léegi noonu moo am ndam moom bébé Oufli aywa Père Pala am nga loo ci bëggoon a yokk. li ma ci bëggoon a yokk rek mooy li xale bi wax léegi bébé Oufli. wax na dëgg supporter bi ne bari nañu toog di xaar. waaw dañ leen a toogloo. mais am na ñoo xam ne jot nañu dem maa ngi woon par rapport ak sanction bi. waaw sanction bii ñu ko sanctionné du sanction boo xamante ni neex na kenn parce que Mansour Ba quelqu'un la ci làmb te ñaareel bi Mansour Ba sax bu fekkee ay affaire par parloo la moom du dugal loxoom ci yu mel noonu bi fédération bi ñëwee ku nekk gis na ni dafa maandu jàpp ñàmburam ba lii xew-xew ba ñuy falu seulement nag règlement moom règlement la bu xësee ñëw bu dalee sa kaw da nga koy nangu te moom nangu na ko ndax dem naa léegi fekk ko fi mu nekk ci biir vitre yi mu toog duggul sax ci tribune bi ba ma demee ma waxtaan ak moom mu ne ma père yow xam nga ne man lépp luy yokk làmb sama loxo dugal naa ko ci waaye lépp luy wàññi làmb sama loxo dugaluma ko léegi nag lii erreur la rek mais maa ngi koy dund ak samay nit dund ko yéen parce que yéen a ngi ci làmb ji te yéen ñëpp a ngi ñëw di waxtaan ak man di ma dalal te gis ngeen tamit liggéey bi ni muy doxee li am solo nag mooy il faut revoir les textes. waaw problème bi mooy. Pala bu ñu ko sanctionné. da koy nangu. suñu sanctionné képp parce que dafa am ñeent ñu nekk ci làmb. waaw bu fédération mooy seen kilifa. dëgg la mooy le promoteur. waaw le lutteur. manager le manager. ñooñu dañu yor ay entraîneur. ñooñu dañu am statut spécial. am yor ay licence yor ay licence heure bu ñu amee lu tuuti lu ñu def dañ leen di woo sanctionné leen mbaa ñu avertir leen. buñ leen loolu nag su fekkente ne am na yow sa jëmi bopp yow yaay jël say matuwaay ba yu mel noonu bañ a la arrivé ti bañ laa dalati parce que man mii di wax ak yow man Pala dama yor licence su manager mais heure bu ma defee erreur dañ may woo déglu ma su sanction jotee dañ may sanctionné bu retirer licence jotee dañuy retirer sama licence. loolu nag war na tax képp koo xam ne yor nga licence ci làmb nga war a xoolaat sa taxawaay. mais texte yi wala xamaat règlement bi ak texte yi. parce que règlement yi dafa dàq combat boo xamante ni signé guñu ko amul avenant nga dajale ñaar ñi ñu toog. loolu règlement moom moo ko dàq. waaye nag mën nañu bu làmb ji tëjee ñu promoteurs yi bind dellusiwaat si bira ni ko il faut revoir les textes. lii ak lii dafa ñu sonal est-ce que doo ko defee nii bira tamit ubbiwul ay buntam. mais est-ce que fédération war nañu xaar sax promoteurs yi di leen woo pour ñu xoolaat texte yi est-ce que ñoom tey comme ñoom ñooy ay njiit su fekkee bëgg nañoo réussir seen mission est-ce que jotul ñu def 3 jours yoo xamante ne dañuy woo monde de la lutte ñu ne nañ waxtaanee texte yi règlement bi nañ ko xoolaat ku ci nekk joxe ci xalaatam après ñoom ñu tëju. jël décision finale bi. moom laa la wax. man la règlement généraux yi buy ñëw day indaale lu bëree bari mais am na ci lu bari loo xamante ni comme lii nga wax daje ndëpp toog waxtaan ñu ni nañu dindi lii nañu dindi incompatibilité bi nañ def lii loolu mën a ànd loolu nag yaakaar nañu ni dina am ci fin saison bii di ñëw parce que nag bu ñu fàtte ni fédération dafa ñëw ci dugg mi-saison mais yii am yëpp bu ñu tëjee nag ay waxtaan dana am. incha allah ay réglage dana am. am na yu bëri yoo xam ne mën nañ ko xoolaat ba yu mel noonu bañ a amati. aca Xaadim waaw Lamine. man li ma ciy wax rek mooy di ko masaw parce que sport nii lay demee quoi. des fois di nga nekk ci milieu boo xamante ne nii lu ci bari doo comprendre. mais li may wax rek li ko dal bu lañ koy ñaanal bu mu ko dalaat. mais fédération bi man appel ma leen di lancer rek mooy nit ku nekk premier mandat da nga war a sóoraale deuxième mandat bi
te deuxième mandat pour nga am ko sa liggéey bu rafet moom mooy tax nga am deuxième mandat bi nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax parce que xam na ne fédération dañoo war di doxal dañoo war di fédérer ñëpp ñi nga xamante ne ni monde de la lutte ci lañ bokk waaw loolu laa leen wax di masawaat Mansour Ba bu baax a baax a baax a baax ñu ngi waaj a dem ci beneen combat diggante Talla Gaindé lan mooy arrangement moom tey waaw arrangement mooy mu dem bëre ji parce que kii day xeexee ñaari loxo moom muy xeexee benn loxo waaw buy kuy xeexee ñaari loxo toujours te Zik ni muy taxawee balaa ngay agsi ci fi nga bëgg a bëri ji balaa nga fay agsi waaw boo ko yootoo mën na la dóor parce que loxo càmmoñ bi day dox loxo ndeyjoor bi day dox dëgg la waaw te moom te keroog wan nañu moo Pokola waaw wan nañu ne day bëri tànk waaw wan nañu loolu dëgg la te njool nag bu dee bëri tànk loxo yi saf lool Lamine day naqaree am agsi mais Talla Gaindé yor na arrêt di gauche bu baax te day jékki-jékki na coppet tànk moom Talla Gaindé daa mel ni ñoom ñaar neexoon nañu père waaw neexoon nañ ci taille neexoon nañ ci poids waaye neexoon nañu tamit ci maanaam ay gox parce que booy xool Zik dafa xale boobu dafa bokk ci révélation wu caaro yi dafa bokk ci yaakaar yi caaro yi gën a am ci espoir yu bees yi nga xamante ni ñaari saison yi feeñ nañu moom daf ci bokk moom Zik moom Zik doon xale boo xamante ni maanaam dafa wow koŋ ci entraînement moo bëre aussi du mayee dara waaye Talla Gaindé tam day yaakaar ca parcelle ga mu jóge aywa tega sa baaram foofu waaw Zik moo féete seen droite moo leen wan ginnaaw noonu moom Zik Talla Gaindé ngeen jàkkaar lool Khadim Abo fiw ña ngay demee wet ñu ngi lewtoo ñoom ñaar Lamine xoolal li mais ñii li ñuy def ni ndax nañ la yow dem nga ba jéggi saako yi di nga jël avertissement waaw avertissement boobu nga jël bu combat bi yemoon fii am na lu mu la mën a jural bu combat bi yemoon fii mu ñàkk la day jeex bañ a ñàkk lii sëriñ si la gis nga sëriñ yi ku leen moytu danañ la daaneel ci làmb ji ay pied gauche lañ ñoom ñaar ku ci nekk samp nga sa pied gauche kaas na moom Talla Gaindé daa bëgg a bëri ji arrêt di gauche baa ngi noonu daa bëgg a bëri ji am na arrêt di gauche moom it amul round d'observation de dañu jóg rek xeex te ñaari njool lañu wallaay remise waaw remise ñaari loxo xeexee ñaari loxo la changement de pied gis naa ku ci changé pied song kuy song jël na arrêt ba attention ñi ngi raak jël na coup attention jël na ko plaqué ko daan na ko Zik plaqué na ko daan na ko Zik plaqué na ko waaw daan na ko daanaan la champion la bërekat la war naa mën a nekk champion espoir bu wóor la Khadim Lamine loo ci xamul waaw jël na kurbeñ jël na kurbeñ négocier la waaw ba pare loolu la ñuy wax xam ximiliku ci la dafa ximiliku na tax na ko plaqué non Lamine révélation la nee naa la révélation yi caaro yi gën a yaakaar xale bii ci la bokk ci caaroy lamb ngay wax lambu waaw lamb sax nag lambu kii waaw Bourkhane Wade moo ko yor waaw un grand monsieur de la lutte sénégalaise waaw waaye kii ëllëg mën na nekk lu nekk ci lamb ji parce que day bañ Khadim dafa jékkali ci xeex bi daw bëri ji waaw non Lamine dafa jël kurpeñ waaw te man damay bëgg toujours rek mbër du ma topp mën a bëre gi bëre dóor lañu wax am na kurpeñ yoo xam ne boo ko jëlee réussir bis bi ça veut dire que am nga ay argument yu nekk ci yow am na ay qualité yu nekk ci moom qualité yooyu nag il faut ay borom kàngam ay kàngam ñu wër ko di koy dimbali muy màgg petit à petit Lamine bërekat du jékki-jékki rek yaram kene si la waaw loolu laay bañ si ma xoolal fii xoolal bi ñuy weccoo parce que ñoom ñaar ñoo bokk tànk bu ñuy jiital ñoom ñaar ñoo bokk tànk bu ñuy jiital lii nag li mu def nii bu fekkoon dafa maye espace diggante ba mbër bi mën na fel loxo bi wër ko ndomba mais mayu ko espace daf koo tafu waaw daf ko tafu daw yëg ko daan na ko jël bu rëy daf ko tafu daw yëg ko moo tax Lamine ku ko jàppale mën na nekk champion parce que Talla Gaindé li ma gën a sonal si combat bi mooy benn loxo bi mu doon xeexee waa ji di xeexee ñaari loxo waaw Lamine waaye li koy jàppale mooy xeex lu bari di contact lu bari walaay ndeysaan walaay ku koy wax nekkul ne xeex lu bari di contact lu bari xam nga caaro yi dañoo yàgg am ay révélation mais révélation yi bu ñu demee benn cap bi rek dañuy taxaw Omar Kane Reug Reug moo ci rëcc Omar Kane Reug Reug moo ci rëcc des na yeneen i xale yoo xam ne ñoo war a rëcc Zik mi ci ñi war a rëcc ci la bokk Batika numéro 2 fa la ne Batika numéro 2 fa la ne